bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'il malaikati rasulullah uli ajnihati masna wa sulasa wa ruba yasidu fil khalqi ma yasa inna allaha ala kulli shay'in qadir wassalatu wassalamu ala afdali khalqillah muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Mbokk yi nga xamne ñu ngi top seen bu mag YouTube bi nga xamne modi Diwan Xasaayid ci biir Sénégal ak ci bitim réew ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaat di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan su borom defal ñu tawfiq ak nangu ci lii ñu fas yéene dikk ak yéen muy lu ñu baaxoo ak yéen rek ci émission bii di Al Wasila di émission buy jàngat ci diine di waxtaane diine ak xam-xam yi mu làmboo ak njëriñ yi ci nekk ak ay laabire waaye ci la siyama ci jàngale Serigne Touba mi nga xam ne mooy suñu wasila di ci dimbalanteeg mbokk yi ci xam-xamu diine yooye moo dikk ak yéen tey ci waxtaane tabaski. Insha Allah daañu dikk ak yéen ci tabaski ci juróom-ñetti ponk yi nga xam ne mooy tax nit ki xam tabaski ji boppam. Juróom-ñetti yooyu moo di tabaski ji boppam ci sariya mooy lan waaye xikmatuha sasas bi nekk ci tabaski mooy xikam bi nekk ci tabaski ak ateem waaye ñan lañ sant tabaski waxtu ban lañ ko war a def ak sart yi nga xam ne moo koy taxaw wér nga xam ne juróom benn sart la waaye melokaanu tabaski ji boppam loolu daañ ci dikk ak yéen leeralante ak yéen ci minute yu tënku ngir ñu mën ko jëriñoo ci waajtaay bi insha Allah. mu mel ni bu ñu waxee ne tabaski dafay doon lu tolloog jamono ndax fan yu néew rek daañu tàbbi ci weer wi ngir tabaski boobee kon ñu xam ne tabaski ji boppam dañoo wax ne tabaski ci sariya mu ne al adhiyatu sar'an hiya sabu xayawaan maxsuus bi niyatil qurba في وقت المخصوص وسرعت في سنة الثانية من الحجة كالزكاة وصدقة الفطر وصلاة العيدين وثبتت مشروعاتها بالكتاب والسنة والإجماع. من تباسكي ci sariya mooy rey mala boo xam ne mala spécial boo xam ne xam nañ ne bii lay doon ci yéene jaamu yàlla yéene ja nga xam ne moo ngi koy reyee mala moom moo xam xar la moo xam béy la moo xam moom ci mën a doon daan ci dikk ci kanam da nga ciy jublu jaamu yàlla su borom subhanahu wa taala waaye ci waxtu bu ñu xam lay doon tabaski ñu wax ni kon tabaski su borom daf koy yoonal ci julit ñi ci ci ñaareelu at ginnaaw bi yonent bi alayhi salaatu salaam gàddaayee Makkatul Mukarram dem Madinatul Munawwara ba mu fa amee ñaari at rek ci at mi nga xam ne ci lañ waral ci moom asaka bi nga xam ne at lañ koy génnee ak muurum koor ak julli ñaari feet yi muy tabaski ak korite ci at moomu lañ yoonal ci alayhi salaatu wasalaam ak jullit ñépp lii di tabaski muy loo xam ne nag sariya xam na ko ci alquranul karim waaye ci sunna waaye ci ijma ci dajeeg borom xam-xam yépp mu ne amal kitaabu fa yaqulu allahu taala su borom wax na ci sortu kawsar inna a'taynaaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar kon fa salli li rabbika wanhar dafay firndeel tabaski su borom wax alayhi salaatu wasalaam ne ko fa salli na nga julli li rabbika ñeel sa borom wanhar te nga rendi xarum tabaski kon loolu dafay alquran yaxu alquran lu mu addu rek dafay doon loo xam ne lu julit ñëpp war a sukkandiku ci loolu xam ne su borom moo ko santaane waaye ba tey beneen aaya ba tey di firndeel loolu ba tey rek muy wal budna ja'alnaahaa lakum min sha'aa'irillah lakum fiha xayr
faskuru ismallaha sawaaf ay min a'laami diinillah. beneen aaya boobu itam di wax rek di addu ci firndeel ci alquran li mu saxalee tabaski ak amam mu ne na ngeen sant yàlla bu baax ci bés fan ñetti fan yooyu ngir yëkkati diine lislaam wala nga war a ngir xamle diine lislaam. bu dee ci sunna dañoo wax ne ci alquran ak sunna ak ijma. bu dee ci sunna benn xadis la boo xam ne rot na alayhi salaatu wasalaam nga xam ne أما سنة أحاديث منها حديث عائشة الذي أخرجه الحاكم والترمذي وابن ماجه أن النبي قال ما عمل ابن آدم يوم النحر عملا أحب إلى الله تعالى من إلقاء الدم. حديث لا بو خامني ci سيدتنا عائشة lañ ko jëlé حاكم génné ko ak Tirmisi ak Ibn Majah mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne amul doomi aadama du jëf benn jëf boo xam ne ci jamonoy tabaski bu gën ci moom bu gënal ci yàlla ci jaam boobee tuur deret. kon hadis boobu dafay firndeel ba tey tabaski ci jamonoy tabaski ci ñetti fan yooyu ñu mu alayhi salaatu salaam wax ne amul jëf bu jullit bi di jëf boo xam ne dina gënal yàlla tuur deret ci ñetti fan yooyu ci jamono boo nga xam ne mooy jamono tabaski. kon loolu dafay wëral amuk tabaski ci kalaam ak alayhi salaatu salaam nga xam ne maa yantiqu anil hawa su borom moo koy waxloo. kon yooyu itam dafay firndewu ci alquran ak hadis. waaye wa hikmatuha gon ñu xam ne li ci nekk ci xikam sases bi ci nekk sukrullahi taala ala ni'matil mutaaddida wa tawsi ala al ahlil wal fuqara. nee na li ci nekk ci comme xikam moo di sant yàlla ci xewal yu wuute yu bari yoo xam ne su borom defal na la ko ci sa nekk ci àdduna nga feeñal am yoo ci feeñal ci bés boobee ngir sant ko moom subhaanahu wa taala ci loo xam ne kenn mënu ko cee fekk nga delloo ko ci njukkal. ci naka ci yaatal say njaboot togg lu doy togg yu neex berndel leen ak joxe sarax ci ñi nga xam ne way ñàkk ñi la. kon yaatal sa njaboot ci lu neex ñu sol yu bees lekk yu neex ba suur waaye nga dimbale itam ñi nga xam ne way ñàkk yi ngir ñu bañ a laaji ci bés boobee loolu mooy xikamu tabaski. kon wa hukmuha atem moom tabaski innaha indal jumhur sunnatu muakkad wa yukrah tarkuha lil qadir alayha xayrul haaj bil munna al mashhur indal malik. nee na kon atem ci l'islam sunna muakkada la du farata boo xam ne bu ko jaam bi deful lislaamam day yàqu waaye sunna la. sunna nag mu akkada sunna bu feddliku boo xam ne dafay xaw a jege farata ndax sunna mu akkada dafa feddliku lool. sunna la moom mooy loo xam ne dañ ko teg ci kaw jaam bi ginnaaw farata moo ci topp waaye sunna mu akkada dafa gën a jege farata kon sunna la mu akkad. nee na sib nañ nag koo xam ne mën na ko mu bañ koo def sib nañ ko ku ko man am xaalisu boo jëndee tabaski mën koo def te defuloo ko dañ koo sib. lu dul ki nga xam ne ujaaj bi dem màkkatal mukarram dem Munna kooku nee nañ waru ko kooku dana ñëw ci kanam xadd yu la war a def alal masoot ci la gën a siiw ci ngiru imam Malik. kon loolu mooy ateem sunna mu akkad la ñu góorgóorlu ci bu baax. waaye itam bu ñu jógee ci loolu dañuy wax ñan lañ ko sant ñan lañ sant tabaski. wa yu'maru bil adhiya man ijtama fihi surutul xamsa. ñi nga xam ne lañ sant tabaski mooy ñi nga xam ne juróomi sart yi dafa daje ci ñoom ñooñu ñoo ko war a def. juróomi sart yooyu daañ ci ñëw insha allah leeral ko. juróomi sart bi ci njëkk mooy al islam wal hurriya. al islam wal hurriya nee na dafay nekk ab julit nit ki balaa ñu koy sant tabaski d'abord dafay nekk ab julit waaye itam dafay nekk ci liberté du doon koo xam ne dañ ko tëj kaso wala dañ ko téye ci loo xam ne nekkul ci sagoom gon loolu dafay nekk. wala yakkoona xaajan bi Munna ay ñetteel ba mu bañ a nekk koo xam ne dafa ajji nekk Munna kooku itam kenn santu ko tabaski. fa inna sunnanu xool xadd yu nee na ki ajji xadd yu la war a génne mooy diya la war a génne.
وأن يقدر عليها ولا تججف به وإن قدر ويؤمر بها المقيم والمسافر والكبير والصغير والولي الصغير أن يدحي عنه نينا كيغا خامني itam bokk na ci ñi ko digal ki nga xamne dafa nek ku nek ci dëkk bi ak ku tukki ak mag ak xale ak kilifa xale yi mu tabaski walé len yobale len ci tabaski bi wa in wulida fi yawmi akhir ayamun nahr neena bu fekke bes bu mujj sax lu jitu tabaski bi dafa juddu xale bobu borom kër gi buy def tabaski da koy yene walé yobale ko ci tabaski ndax mu def ko wara defal wa kasalika man aslama fiha wa yukhrij al wasi min mal al yatim wala tajussu shirkat fi samani dahaya mune naka nonu ki nga xamne itam dafa nekkon ci benen diine daali dugg ci diine l'islam ci ngoon gi nga xamne suba la tabaski wala fan yu ko jitu fan yi sës rek ci tabaski mu dugg ci diine koku ay kilifam wala mom ci bopam bu yoré xaliss dafa wara tabaski dafa wara tabaski ak ko xamne alalu jirim daf ko yoré ci ndenkan nga xamne manam dañ ko denk alalu jirim nako gardel len sen xaliss ndax mataguñu pour wara mëna jëfëndiko sen alal koku itam dafa wara tabaskil jirim yoy ci sen alal waye nak wala tajus as-sarika fi samani dahaya neena bok lo cotisé jënd am tabaski amna ngir yo xamne wax nañ ni daganu liki dinañ ci leen ko leral ci kanam inshallah amna ñu ci d'accord mais amna ñu ci d'accord ci ñu cotisé jënd am xar waye ginaaw ba waxtu bi nga xamne ci lañ wara def tabaski gon waxtu bi nga xamne ci lañ wara tabaski mu wax ne wa waqtuha ay yusbah al imam al musalla ba'da salat li yarahu an-nas fasabahu ba'dahu fala tajzi'u man sabaha qabla salat wala qabla sabul imam ba'da salat neena waxtu biñu wara tabaski moy waxtu bi nga xamne imam bi julli na ba nopi imam bi moy jekk rendi ci julle kay ba bu julle ba nopi nit ñepp jakkalok mom muy rey am xaram ngir buñ fu joggé xamné imam reyna am xaram ba nopi ñu dogo mëna rey sen xar ndax nenañ du dagan nga jitu nga rey lu jitu julli mo xam imam mo xam ñeneen ñi lu jitu julli ken du rey am tabaski waye buñu julle ba nopi nga koy rey imam rey ci kanamu mbolom ñepp diko gis buñu démé daal di def ni mom waye tam ki nga xamni jitu na julli ak ki jitu imam néna koku tabaski nangul lolu boba tabaskem day yaqku waye itam surot yi nga xamne sart yi nga xamne moy taxawër tabaski nga xamne juroom ben la yoy itam ñu dik ci nga ak ngir leral ko ci li nga xamne modi tabaski rek jëm ci suñu kanam inshallah من سورة الأضحية يستتر لصحة الأضحية ما يأتي جنسها سنها صفتها وقتها إسلام السابي عدم الاشتراك يي جروم بن يي موي سارتي nga xamne moy taxawé tabaski juroom ben yoyu modi xet bi nga xamne ci lañuy tabaské mu ñew ci diko léral mu ne antakuna min al an'am faqat fa in tawlad min hawmina wa min khayriha i'tabar al wa afdaluha al khanam suma al baqar suma al ibil litibil lahm wa dahna afdalu min al ma'iz والذكر أفضل من الأنثى والفهل أفضل من الخصي في مصاحب الأخرى الأكثر لحما هو أفضل من خيت بيغا خامني سي لاني ورا تاباسكي نينا مو دا فا ورا دون مو دون ام غات بو خامني دا فا جودو سي ndey ak baay ci xar wala yi mu nara lim ci kanam nenañ nak xar mo gën nak mo gën gilem waye wadanu afdalu min al ma'is xar mo gën bu tay bay bu goor itam mo gën bu jigen
ndax am na yeneen ngir yoo xam ne dañoo wax ne dañuy tànn ba ëpp ni ki gileem ndax ndawal lu gën a bari waaye ngir imam Malik bi ñu sukkandiku moom nee na am xar moo gën kon nañ jàpp ne xar wala bëy wala nag wala gileem ci yooyu la ñuy tabaski waaye dafa jiital xar doog cee teg nag doog cee teg gileem doog a indi bëy ñu xam ne noonu la tëddee kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ci yow yu nga xam ne moom la ñu war a tabaskee bu ko defee at yi nga xam ne ci la ñu war a am ci la ñu war a tabaskee li nu demee ni xar wala nag wala giléem wala béy bu ci ne ñaata lay dund ci ay at ngir wala ci ay weer ngir ñu war ko mën a tabaskee mu dikk ci mu ne ajisu min ad-da'ni wa huwa ibnu 6 ashhur fa aksar wa raji indal malik wa saafi annahu ibnu sanatan kaamila wa sana ibnu sanatayni mimma siwaahu fama fawqa zalik wa jisu min al-baqar ibnu sanatayni wa sana minha ma daxala fi salisati wa jisu min al-ibil xamsa sinin wa sana minha ibnu 6 sinin mu ne bu dee am xar dana gën gaa neew na am juróom-benni weer waaye la gën a leng ci ngir imam Malik ak imam Safii mooy na mat am at li gën a neew mooy juróom-benni weer waaye li gën ci imam Malik li mu wax ak Safii nee na mooy na mat am at mooy bu dee xar waaye bu dee nag nee na am gën gaa neew ñaari at ba jëm ñett waaye bu dee gileem nee na gën gaa neew juróomi at bu dee bu jigéen ba bu dee gileem bu jigéen nee na juróom-benni at yooyu bu ci ne dafa wax bu dee xar na am gën gaa neew juróom-benni weer bu dee nag na am gën gaa neew ñaari at jëm ñett waaye bu dee gileem na am juróom-benni at yooyu mooy yi nga xam ne noonu la ko waxee nga xam ne tabaski ci yooyu noonu lay toll ñu doog koo mën a tabaskee waaye mu wax ne béy itam bokk na ci mu wax ne fa huwa ibnu sanatun kaamil arabiyatun dal Malik imam Malik nee na bu dee béy bi moom na am at moom itam comme xar mi rek na am gën di la tali juróom-benni weer boo am at na ko am bu ko defee yii dafa bokk ci yi nga xam ne mënul ñàkk ci tabaski nit ki xam ko ngir ñu xam ne itam dafa loolu la tabaski làmboo bu ko defee teggin yi nga xam ne dafa am ci tabaski nit ki war koo sàmmonteeg moom itam wax nañ ne al mustahab lil muridi nasiha ita daxala alayhi isata sil xijja ala yaxliq sirahu wala yaqlim asfarahu xata yaddahi bal yukrah lahu zalik itibaan li sunnati wa huwa ra'yul jumhuri xayral xanafi mu ne ci ay teggini tabaski ba tey ñu xam ne bu weer wi xesee teru buñ ko seentoo bu mu feeñ benn pan bu fukki fan yooyu nee na dañoo tere nit ki dañoo sib nit ki di wat karawam wala muy lelli ay weyam wala muy def lenn loo xam ne ci moom la loolu dañ ko tere kon nit ki bu weeri xesee teru rek na la leer ne waratuloo wattu bàyyi loonu sa karaw bu lelli say we bu nga tabaski ji ba ñëw boo demee julli ba ñëw mën nga wattu waaye bu weer wi xesee feeñ te defoo ko na la leer ne dañ la ko tere l'islam daf la tere ne la bul wattu bul lelli say we ba ngay julli ji ba ñëw boo julli jee ba ñëw nag léegi mën nga def yooyu yëpp kon loolu dafa bokk ci ay teggini tabaski ñu koy fàttali mbokk yëpp di leen fàttali ne lii dafa bokk ci yi nga xam ne moom la jullit bi war a xam ci tabaski ci tënk ngir bañ a guddal ndax am na ay détails yu sori waaye yii daal dafa bokk ci yi nga xam ne mënu cee ñàkk ngir nit ki xam ko
ñu ngi taxawlu foofu ak mbokk yi incha allah bu beneen numéro rek ci numéro de émission bi di Al Wasila di ziar mbokk yi di leen soñ bu baax ci topp seen bii di Diwane Xasaayid ngir njëriñ yi ci rote muy lislaam ak lu aajook njàngaleem Serigne Touba rek saa su ne di ci yaatu bu baax asalaamullahi aleykum wa rahmatullah wa barakaatu wa jaa ngi jëf alhamdulillah دوم دبرا